Assalamualaikum yéen ñu baaxoo suivre seen chaîne bi di informatique facile bi mooy suñu deuxième vidéo ci montage application bi di KineMaster. léegi dañuy continuer rek montage bi nañ jëlaat vidéo bu ñuy jëloon koroog def entrée léegi koroog vidéo bi lañu jëloon na ñëw fii bu dee dañoo bëgg a yokk vitesse vidéo bi bu ñu yokkee vitesse bi nombre de minutes yi mën day wàññeeku bu nekkoon 26 secondes mën naa nekk ay 20 secondes wala 15 secondes mën nañ koo yokk ba nii boo defee gis na day wàññeeku ba 17 secondes gis nga day gaaw trop. day gaaw rotation bi tamit vidéo bi la neexee mën koo tourner ko ba mu normal. léegi nañ supprimer vidéo bi. léegi dañuy montage photo la ñuy jël def ko vidéo loolu dañuy ñëw fii fi ñu jëlee vidéo yi ñu seet benn photo nañ ñëw fi jël benn photo nañ jël suñu logo scène bi. léegi da ngay yokk son bi rek da ngay yokk photo bi photo ngay yokk fekkee vidéo yow bi nga bëgg ay 1 minute la bëgg mu nekk da koy yokk ba 1 minute gis nga. léegi logo bi mu di xaw a dugg nii day dugg te yow da ngaa bëgg photo bi lépp ay feeñ da ngay bës ci kaw vidéo bi rek ñëw fii ci rotation bi après nga zoom ko mu wàññeeku. yaay seet fu la neex nga def ko nii xëcc ko fu la neexee nii nga def ko nii ndax lépp di feeñ bàyyi ko nii après nga dem ci commencement bi def entrée. léegi nañ jël deuxième bi dañuy jël bi ci kaw wàññi ko def ko nii bàyyi ko nii gis nga bu ko defee vidéo bi léppay feeñ. léegi dañuy monter son ci biir vidéo bi mu ci biir photo bi mu nekk vidéo da ngay ñëw fii rek audio ñëw bi son bi moom lañ bëgg da ngay bës ci plus bi rek ngay bës day ñëw directement gis nga bu dee tamit da nga bëgg enregistrer mais sa audio bopp wala sa voix bopp boo xamante ne yu yaa ci wax da ngay ñëw fii voix nga def nga daal dem démarrer daal di enregistrer vidéo bi nga bëgg a wax ba mu jeex nga def arrêté vidéo bi tey daal di jàll ba pare nga def sa parrainage. léegi dañoo bëgg a teg ci kaw vidéo bi mu ci kaw son bi mu ci kaw vidéo bi dañ see bëgg a teg benn image da ngay ñëw couche dem fii toujours boo dee teg image ci kaw vidéo da ngay couche ngay dem nañ dem Canva jël benn vidéo kon nañ jël bii rek dañuy ñëw ñu wàññi ko comme ça rek da nga koy def comme genre logo dañ koy wàññi ba tuuti teg ko fii ci kaw day nekk logo comme ça lii moo nekk logo kii bi tamit. bu dee tamit da nga bëgg a def abonné ci suuf da ngay ñëw pause Canva nañ jël benn abonné suñu benn abonné bu tuf ñu wàcc waa abonné yi nii nga bëgg a teg fii abonné bi da nga koy wàññi ba mu tuuti ñëw teg ko nii abonné wala tamit nga daal def beneen abonné boo xamante ne day doon comme genre vidéo nañ jël bi dañu am fii benn vidéo abonné
gis nga nii lañ koy def, dañ koy wàññi ba tuuti ñëw fii teg ko nii si roq bi. dañuy ñëw fii nag fi ñu bind Chroma, foofu ngay dugg nga bës activé. gis nga day daal di activé wu bu ko defee gis nga léegi bu dee dangaa def vidéo ba pare nga bëgg koo enregistré, dangay ñëw fii si kaw, fii si mel ne genre flash bi, foofu ngay bës. boo bësee flash bi dee la indi fii la lay indi, nga daal di ñëw fii mu def comme genre partagé, foofu ngay dugg nga ñëw enregistré vidéo sur la galerie. ok, fii nag moom bu ma leen ñu conseillé mu ngeen def ko qualité faible moo gën, ndax bu dee sa mémoire sa téléphone mémoire bi yaatu, nga def ko qualité faible moom moo gën. te day tax tamit boo ko dee dugal YouTube mu day gën a gaaw a dugg. ngeen def ko qualité faible moom moo gën. après mu ngeen def rek qualité faible enregistré, bu ko defee qualité faible vidéo bi dafa normal, moo tax dañuy jëlaat benn vidéo normal, nañ jël bi enregistré, ñëw fii qualité faible. gis nga mais bu dee enregistré nii boo ko déplacé, ndax boo ko déplacé rek mu ne taxaw, danga koy bàyyi nii mu doon boppam ba jax nga soog a déplacé mu di dem.